Alaaji Aziz Ndiaye ngi nii ci suñu waaj le grand waaw jàppale nga s'il vous plaît waaye kii sama góor alors soxna moom mi na ci Kébé la ilaha illallah waaw ah yu ma kaa ngi noonu ñëw rek waaw monsieur Thiam Thiel rek noonu waaye yaay booy ci woon yaay booy ci woon monsieur yaay booy ci woon yaa ci jàmm alhamdulilah dafa génn waaye def leen génn leen non du waay de dama wax ni fii ni ma ñu sécurité def suñu liggéey wax ñu koy ñu jël waaw doxeen waay doxeen bàyyi son bi bàyyi sama xarit nga bëgg mo may ko ismu jalal yo xam mais xarim jinne ana jinne yi
maa ngi waaw yéen def leen ndànk. ñëw. oh. yëgal comme ni ngeen ko gisandoo soxna Momy Kébé moo ñëwoon seen kii nii Aziz Ndiaye ñëw seet si ko fii ci këram ci gàmmu Tivaouane bii nga xam ne ñëpp xam ne Aziz ci nu mu ciy def nu mu ciy génne ak nu mu ci ñu ko war a aussi tamit saa su ne nit ñi di yàlla yàggal la fi. di ko seet si Momy Kébé aussi tamit ñëpp ràññee nañ ko ci Aziz parce que Aziz saa su ne bu màggal Touba jotee dafay dem biir këram màggalee fa màggalu Serigne Touba bi. jërëjëf Kébé ndeysaan. Momy Kébé mais Modou Ismaïla loo leen wax. waaw ku baax dafa ñëw rek. ku baax dafa ñëw. ku bëgg ñëpp mën a teral ñëpp. waaw Assa Bintu Aram Dior ay sa mboj ma jigéen Diop xarala buri gàmm. soxna Momy Kébé. Abdou Aziz Alla ñu gungeel leen ma sama gan. ma waral nu gën di ko gunge. Assa Bintu Aram Dior ay sa mboj ma jigéen Diop xarala buri garno fu mu jaar rek ni lay mel. la milliard bi tim Serigne Bamba bàyyam juga. autoroute jaar autoroute bi sa bàyyi njugo. lampi milliard bi tim sëñ Bamba sa bàyyi njugo. Assa Bintu Aram Dior. di nga màggee baax fi nga basket bi nga bokk kenn gënu la. soxna Momy Kébé. soxna Momy mi ci taar bi waaye soxna Momy mi ci jëm. boo wàccee Touba fa nga dëkk waaye boo wàccee Tivaouane da ngaa ñibbi sa kër maam. boo ñëwee Tivaouane da ngaa ñibbi sa kër maam. waaw da ngaa ñibbi sa kër maam. waa jàngoog suukar bu gën a ndax wàññi ko booba daa yëgut. yal na yàlla guddal sa fan. waaw soxna Momy Kébé. yàlla boo tàqali koog teraanga. waaw. ci barki Seydina Muhammad. jërëjëf Kébé. jërëjëf. ma ne ko boo ñu bëri ma de. mais sëñ bi gisuma la woon. waaw maa ngi ziar sama waay. mais ci la ne. maa ngi nii rek. waaw yaa ngi am taw bi Mbacke yaa ngi ci jàmm. xam naa la delloo ziar. ñëw moo ni ñëw. mais naa la woo. waaw waaw. incha allah. kay ala yow. yow li nga bëri waay yaay waay foo def am sëñ Assane Mbacke moom di sëtu sëñ Touba sëñ Assane Ngo ànd ak délégation soxna Momy Kébé ñëw ziar si Aziz Ndiaye biir këram ci veyu gàmmu nag ndeysaan soxna Momy Kébé dafa mel ni dafa fay Aziz borom comme ñëpp xam nañ ne saa su ne bu màggal Touba jotee soxna Momy ndeysaan mu ngi noonu day dem Aziz Ndiaye je veux dire day dem biir kër soxna Momy Kébé tànkam yii ak teewaayam bi du lenn lu dul rek delloo ko li nga xam ne moom أسبل علي رداء ستر يشملني ووالي